الله أكبر الله Khamsa Dina أكبر TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi dellusiwaat ci suñ téere bi ñu tuddee safahat min taarixi Sénégal abral usur nga xam ni ñi ngi mujjoon ci suñu ñaar fukkeelu taxawaay ak ñeent fas yéene jëm si ci suñu ñaar fukkeelu taxawaay ak juróom nga xam ni ñi ngi emoon ci fi nga xamee ni fi la empereur Songhai commencé di daanu yan élément ñoom ñooy tax mu daanu ndax xam nga ci Songhai ak ci Mali foofu islam bi ñor na fa xomm dem nañ ba xàmmeetuñ diggante doole empereur ak doole islam bi ndax islam bi daanaka foofu daf fi dugg lool bokk na ci li nga xam ni daane na ci la yoon la boo xam ne tax na empereur Songhai daanu bu njëkk bi taamulu sultan Sen Ali ma am malikil Portugal Sen Ali boobu nga xam ne dafa profité woon këf nguur gi nga xam ni mi ngi doon adressé wu ci Manding te ñële songaat ko te nga xam ni dafa mas ko woon bi mu commencé yëg ñàkk doole dafa daw lonko ji ak portugais yi moo tax taamala sultan Sen Ali moom dafa ànd ak liggéey ma am malikil Portugal ak buuru portugais yi des portugais yi français yi anglais yi yëpp xam nga dañoo daanu si woon ci boobu jamono pour commencer di seet nan la ñuy tege loxo Afrique ak li ci aju kon kooku bi mu demee nag lonko jeeg portugais yi foofu bokk na ci li nga xam ni bon faiblir na ko ñaareel bi muxaalifatu Sen Ali taalima diin al islami Sen Ali dafa bokkul woon ci programme am enseignement religieux islamique loolu nag bokk na ci li ko lor moo tax mu xaalafatu Sen Ali ñàkk bi mu àndoon moom Cheikh Ali ñàkk bi mu ñàkkoon a ànd taalima diin al islami ak njàngalem diine islam ila darajatin ba egg ci day boo xam ni an ittahamuhu ulama u Tumbuktu nga xam ne waa Tumbuktu yi dañ ko tuumaal bi annahu wasaniyun mutazahir bil islam ni moom mi ngi déclaré ni jullit la mais daf koy mbubboo mais moom nitu xërëm la loolu tax na encore ñu contre ko islamiste yëpp encore ciblé ko nga gis ni ñu song ko daal di koy contre loolu bokk na ci li nga xam ni wàññi na dooleem qatluhu ulama Tumbuktu xaysu qatla kasiran min al ulama rey bi mu rey boo xam ni daf ko daan rey borom xam-xam yi nga xam ñoo nekkoon ci Tumbuktu nga xam ni daf ci rey qatala kasiran min al ulama borom xam-xamu diine yu bëri daf leen rey wa asara abnaahum mu prisonnier de guerre seeni doom suma baahum di leen jaay arqaa ñu nekk ay jaam fi fatra ma bayna amay 1464 1492 mu leen daan jaay ci entre 1464 1492 yooyu loolu encore bokk na ci li ko indil problème face à zalika loolu mu doon def moo taal naaral adawati safaraw nooneel wala baxda ak safaraw mbañeel baynahu bayna ahli Tumbuktu ak waa Tumbuktu ñu ne nag kii moom foog ñu jóg ci moom walam yatrukuhu bàyyiwuñ ko nag di ko attaqué di xeex ak moom di ko koñe xataan falat anhu zimama alqiyaada ba nim ñàkkee pouvoir bi wa jalasa baadahu toog ci jal bi Abu Bakr Daaw ku ñuy wax Abu Bakr Daaw moom nag
benn seen Ali doomam la doom seen Ali doom ja nag toog palaasu baay ba di jéema dem waaye comme bi baay ji amatul doole su ma jaa fii ma baad ginnaaw gi ci la ñëw nag Askia Mohamed ibn Abi Bakr Touré ci la Askia Mohamed Touré ñëw nag attaqué na ko parce que dañ ko résumé woon fële wane ni moom moo ko fa jëlee nii la ko fa jëlee yoon wi nga xam ne moom la ñu wax nii moom nag moo ñëw song ko nag ànd ak influence am ànd ak gëm yàllam ànd ak diineem yaa ngi gis rek ñu song ko nag te daane ko nag daane baay ji biñ daane baay ji léegi Askia Mohamed mi moo song baay ji daane ko doom ji toog nga xam ni doom ji toog wala Askia Mohamed Touré wa huwa min asli qabilati Soninké waaw Askia Mohamed moom mi ngi bokk ci giiru Soninké moom moo song seen Ali li yajlis alal kursi pour toog ci chaise bi an tariqi amaliyatin inqilabiya ci aw ko ci wàllu li ñuy def président yi coup d'état waaw ci aw ko coup d'état ko rek daal di koy song rek coup d'état ko dominé ko wa daarat baynahuma maarik taaxina xeex bu métti dox seen diggante xata stawla ala sulta ba noonu la toogee ci siège bi moom Askia Mohamed fi mantiqati Gao ci zone boobu nga xam ni mooy Gao nekk fa nag buur loolu kañ la sanata 1893 année 1893 wa laqaba nafsahu bi Askia Aboubacar Touré moom ci boppam mu daal di toog nag ni léegi nag man maay Askia Aboubacar Touré parce que Askia su ko waxee rek mooy ki nga xam ne moo yor pouvoir bi noonu la annoncé boppam moom nag kaana musliman nekkoon na jullit xarisan ala islamihi bu xir ci diineem wa kaana min azami muluki songaay bokk na nag ci buuru songaay yi ñi gënoon a fës gënoon a am doole gënoon a liggéeyal kii bi zone bi moom ci la bokkoon wa bihi ci nguuram farajallahu an muslimil mantiqa ci la yàlla wuññilee jullitu zone boobu kuroo ba xam seen njàqare wa azal alayhim ci la leen dindalee albala ab musiba ndax indi na dooleem indi na ngëmam mi ngi jëfandikoo nit may nit ñi jàmm fastamarat impératoratu Songhai empereur Songhai daal continué na jaahidatan di xeex wa muqawamatan di dëgërlu wa mujjisatan di am ay résultat ila an jaaha baqaaya afraad impératorati Ghana ba yëguñ rek ay benn éléments yi nga xam ñoo desoon ca empereur Ghana ñoo song si leen min naahiya ci benn côté commencé di am ay poches yu ñuy dugg nag di xeex ak ñoom muy benn wa duxut xarija min du'atil islam min naahiyatin uxra am ay yeneen islamiste yoo xam ne fenn nañ ci beneen côté songu leen encore parce que foo dem am na ay intégriste am na ay ñoo xam ni nangam loolu nag moo wàññi pouvoiram yaa ngi gis moom Askia Mohamed moo wàññi pouvoiram parce que ñii song nañ ko fii ñële song ko fële fa saqat mu ngoog ba loolu amee fa saqatat nihaiyan fi axiri mataaf finalement noonu la jóoroo fa saqatat rot na nihaiyan complètement fi axiri mataaf ci mujj axiri mataaf mooy ca fin ba biñ demee ba ci fin bi daal jeex na nag gañe nañ ko wa haza su ko defee nag léegi affaire foofu nag la maanaam pouvoiru empereur Songhai jeexe nag su ko defee daanaka baatu islam moo fay desati ak yeneen ay jëri yoo xam ni ñoo ñi ngi daw wa haza ghayru katibati lati zaharat min al jaysh al maghribi te ñaar ñi ko songo nii muy ñi desoon ci empereur Ghana ak islamiste yi am na ñeneen ñoo xam ne pourtant ñoom itam feeñ nañ ñi moo tax mu ne wa haza ghayru katibati bokkul ak mbooloo lati bi nga xam ne zahar feeñ na min al jaysh al maghribi bokkoon ci armée marocain yi ñoom itam song ko ñoom ñii leen satoo Askia Mohamed
wa tamakkanat moo tax ñu am possibilité min al qada alayha aydan ci effacer empereur boobu muy empereur Songhai. waaw ñu wax nii lañ jeexale kon mu jeex kon ñu dégg ni wa min huna fii nag naqulu la ñuy waxee ni empereur yaa ngoog inna quwwatal imperatoriyati salaasa mun nañ wax ni dooley ñetti empereur yi ñu fi wax muy empereur de Ghana bu Mali bu Songhai inna quwwata imperatoriyati salaasa ñetti empereur yi min Ghana wa Mali wa Songhai muy bu Ghana muy Mali muy Songhai baatat ala sariril mawt mujj nañoo fanaan ci lalu dee c'est-à-dire mujj nañoo dee mujj nañoo jeexal mujj nañoo daanu mujj nañoo saay kon empereur yi ak seen coow empereur yi jeex nañ ginnaaw biñ jeex kon lu des wa baqiyat la fa des samahatal islam mooy mbaaxu islam wa taalimihi njàngalem islam ci la islam ba jollee nag ni brasan mu nekk lamp ne testadi bihi alqaara continent bi di ci niitu ila an yarisallahu al arda wa man alayha ba yàlla di jeexal àddinaam mu jeex depuis bi nga xam ni ñetti empereur yooyu faagaagal nañ ba jeex islam moo taxaw drapeau di folote ba bisu tey te ba yomal xiyaam islam toog na toog boo xam ne moom mën na a continuer kon fii mooy sislaay bi nga xamee ni incha allah fi la ñuy jeexale tey nga xam ne moo nekkoon ñaar fukkeelu taxawaay bi ak juróom incha allah su beneen yoone ñun la ñuy song nag ñaar fukkeelu taxawaay bi ak juróom benn su ko defee mu war a nekk nag rôle bi nga xam ne moom la langue arabe joué ci tas diine islam fii ci Sénégal mu nekk thème boo xam ne aussi bu am solo la carrément nag ci biir Sénégal ak islam bi nan la fi dugg marab bi lan lañ ci joué gouvernement bi lan la ci joué mu nekk moom itam thème boo xam ne bu am solo la kon fii lañ leen di tàggoo benn yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu